ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. بسم الله بارك برم تواه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. asalaamaaleykum mbokk yi ñuy teewlu fii ci DKS TV seen mbokkum taalibe bi Abdoulaye Seye dongal xaside yi moo leen di nuyu di leen siyaara di leen jox wàccuwaay fas yéene di koy yéen ci li nga xam ne mooy naafila bis mi. kon mu mel ne tey ñu ngi ci guddik juróom-benneel ga ku ci julli ñaari rakka bu ci ne mu jàng ca faatixatul kitaab benn yoon, suratul ixlaas fukki yoon ak ñaari rakka la benn sëlmal lay doon. faatixatul kitaab la ci jàng benn yoon, suratul ixlaas xul wala ahad mooy xul wala ahad fukki yoon ak ñaar. mu ne ko def na lu mel ne ku julli ci maqaama Ibrahima junni rakka, julli ci jàkkee Màkka junni rakka, saraxe junni dërëm, leel junni ñu xiif, te bu ñaanee dees na ko nangu. mel na ne it ku jox ndogu xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yëpp bu faatee it ñu boole ko ci ñi dee ci jihaad, te dees na ko musal ci mettitu dee, te bàmmeelam it dees na ko defal mu bokk ci dëri àjjana ya, te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ne jant bi di xeeñ gët ga gën a neex, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab, te ca mbooloom yonante ya lay bokk bu ëllëgee. kon salaatu bis bi tey mooy julli gu ñu xam la, muy sallallahu ala muhammadin. muy kooku julli ko wax ubbil na boppam juróom-ñaar fukki bunti yërmande, te yàlla dana ko sopp, jullit ñi danañu ko sopp, kenn du ko bañ ku dul am naafeq. kon loolu mooy salaatu bis bi. ñu tàggatoo yéen foofu ba beneen yoon. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. يا مكرم الضيف جارا كان أو دارا يا ماحيا عن قديم قبل أو دارا.